alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah man la seen mbokk seen xarit seen wëllëre seen am di jàmm imaam Ahmad Mokhtar Kanté dellu si ci ndimbalu sunu borom subhanahu wa taala di laayante biir ak yéen ci fàttali bisu aljuma bi ñuy def tey mu mel ne tom bi ñuy jël mooy yi ma bëgg faram-fàcce benn bi mi ngi jëm ci ki nga xam ni yow jaam bi boo ko fàttee doo am dund bu teey bu dal ci àdduna te it doo taxe yowmal qiyaama yàlla nañ ci yàlla musal mooy sunu borom subhanahu wa taala moo tax saa su ne war nañ di ko tudd di ko fàttaliku di am yëg-yëg ci sunu xol ci moom waaye di tudd ay turam ak li ñu alquran jàngal ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ñu koy fàttaliku sunu borom subhanahu wa taala ñu koy wax zikr moo tax sunu borom wax ñu uzkuruni azkurkum dee leen ma fàttaliku ma leen di fàttaliku donte woon sax moom fàttewuñu waaye bu fekkee dañ koy fàttaliku di ko tudd di ko màggal di ko kañ dafa am moom ci na mu yeyoo ak na muy fàttalikoo jaam yi def loolu mu ñuy defal loolu kon noonu lañ ko war a déggee waaye du fàtte lenn ci ay mbindeefam du fàtte kenn du fàtte lenn kon mu mel ni di fàttaliku sunu borom subhanahu wa taala lu ama am solo la daf ñuy jokkale ak moom day tax ci waxin mu bañ ñoo fàtte gis nga nag fàttaliku sunu borom subhanahu wa taala mën nga wax ne ni mu rotee ci hadis yi gis nga ñeenti kaddu yi daanaka moom la yenent yëpp doon fàttalikoo sunu borom subhanahu wa taala mu am nag ay yu ci soppeeku ci tëggin bi waaye du génn daanaka ñeenti yi muy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kon saa su ne muy tooy ci làmminu jullit bi day am solo lool waaye tamit ci sa xol nga pas-pasoo kàddu yooyu li mu ëmb beneen bi mooy sunu borom subhanahu wa taala bu fekkee yaa ngi koy sant saa su ne moom it mi nga xam ni tëlewul dara ci lu mu bëgg a def dana la dolli xéewal ndax moo ñu ko dig la in shakartum la azidannakum kon nag jaam bi war na xam ne sant am na ay charte mooy nga yëg ci sa xol ne moom kese moom dong moom rek subhanahu wa taala xéewal yi nga xam ni yaa ngi koy jot ci moom la bàyyee ko su ko defee nag xéewal yooyu nga bañ cee gis sa bopp te di ko jëfandikoo ci lu mu gërëm loolu mooy chartu shukr sant sunu borom subhanahu wa taala ku ko def sellal ko defee ko nit ñi ko waxee kon borom bi subhanahu wa taala dana wàccoo ak li mu diggee ci yow mooy mu dolli la ay xéewal kon bu fekkee xéewal yi dolleekuwul seetal foo toll ci shukr sa diggante ak borom bi subhanahu wa taala li la koy wan mooy gis nga léegi jàmbat bari na lool nit ki nangootul gis ndeysaan li ko borom bi defal ci xéewal nangootul gis ñi mu tane waaye mi ngi gis rek ku ko tane wala nangootul gis xéewal yi nekk ci loxoom moo xam ci wér-gu-yaram moo xam ci wërsëg mu bari mu néew moo xam ci lu mën a doon ci xam-xam ci man-man ak lépp lu ci aju kon beneen tomb bi yow mbokk bi may déglu mi ngi jëm ci istixfaar fekk yaa ngi jéggalu borom bi subhanahu wa taala jéggalu bu sell bu dëggu bu ànd ak ixlaas ak sidq borom bi da lay jéggal ndax borom ku ko jéggalu rek lay xaar doyewul dara di ñu mbugal waaye li mu gën a bëgg mooy di ñu baalaa kon la yërëmaa kon la ak di ñu jéggal waaye ñun tam dañu war a chartoo li nga xam ni mooy tax mu jéggal ñu fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yonent yàlla nuux moom la waxoon xeetam te fekk ñu ngi toll ci féttarlu ak bew fu sori lool terewul mu ne leen
su ngeen ko jéggaloo moom daal mooy jéggalaakoon bi te it su ngeen ko jéggaloo dana leen jéggal ba pare may leen xéewal lu jëm ci nawet bu naat gàncax njaboot ak alal. beneen tomb bi mooy ni di tuub jëme ci sunu borom subhanahu wa taala tuubu ilallahi tawbatan nasuha bu ko defee nag léegi sunu jamono da ngay gis nit ñi lu ne dañ koy sañ te duñ sax wax astaghfirullah duñ sax tuub dañu naan garaawul bàyyil noonu wala yoreel ak nit mu ne laa bàyyi naa la ak yàlla nga ne ko bàyyee nga ma ku am yërmande cey seytaane moo bëri pexe amul doole de amul kàttan waaye bëri na pexe xool na muy naxee doomu aadama yi loo xam ne da nga ko waroon ragal lool mooy ne aqu doomu aadama boobu borom daf ko koy sàmmal du la ko baal ci place am nga ne bàyyi nga ma ku am yërmande waaye bul fàtte tamit ne ku màndu la ku juste la day lijjanti àq boobu bokk na ci ngeen baal ñu daanaka kalaama yi gën a gàtt ci jéggalu mooy astaghfirullah am na yu ko gën a yaatu waaye astaghfirullah nga sellal ko bañ tamit yàq kàddu gi lu dul fekk nga am tële mais astaghfirullah yu mel noonu ñu bàyyi ko waaye astaghfirullah comme ni nga koy waxee boo jullee farata ñett yooyu ngay njëkk a wax boo sëlmalee loolu du par hasard am na lu tax kon tuub tamit dafa am ay charte tuub dafa war a dëggu dafa war a sell tuub mooy bàkkaar bi nga nekk nga jàpp ci sa bopp ca saasa ñaareel ba mooy nga jéggalu ci borom bi subhanahu wa taala rëccu ko ñetteel ba mooy nga yéene bañ cee dellu si ñeenteel ba nag bu fekkee ni bàkkaar boobu loo séqal sa digganteeg mbindeef am loo ko yoreel wala loo ko yàqal te nga mën koo jooyante nga def ko kon loolu tam lu ñu war a bàyyi xel la waaye soo ko defee noonu borom bi nangul la sa tuub. beneen tomb bi mi ngi jëm ci te boobu la ñuy jeexalee li lëkkale ragal yàlla ak bunt yoo xam ni borom bi subhanahu wa taala da koy ubbil jaam bi ragal yàlla jaam bi nga xam ni muttaqi la. loolu mooy lan mooy la aaya ba wax rek wa man yattaqillah yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haysu la yaxtasib ragal yàlla moom bañ ko defee ay théorie ay philosophie daanaka lañ ci lajj lu bëree bëri waaye lu ñuy dund la xaal la booy toll mooy ragal a def lu borom bi gërëmul loolu moo tax borom bi ne koo xam ne nag toll nga ci xaal boobu ragal a def lu borom bi gërëmul borom bi nee na kon danaa la wërsëgal loo foogul wala foo ko foogeewul naa la ubbil ay buntu foo ko foogeewul mu des nag kon da nga koy dund soo ko dundee rek borom bi defal la nga xam ni moom la lëkkale ak ragal yàlla kon nag mbokk yàlla na sunu borom subhanahu wa taala defal ñu bàyyi xel ci tomb yi di leen jox seen wàccuwaay di leen balu xaq di leen bal xaq wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin